dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ahmed Ndoye di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu daal di jiiñ kii di Ousmane Sonko que ne kookee day jëfandikoo alal boo xam ne Sénégalais yépp dañ koo daal di bokk ngir daal di oolu ay sénégalais ngir daal di leen ci ressembler ndax daal dinay wax que ne kii di Ousmane Sonko dafa am caisse noire bu toll ci 9 milliards te mun naa jëfandikoo 1 milliard yi. daal di oolu ku ko neex daal di leen di duy ci akub saal te ne loolee du daal di nekk dara ci moom kookee di Ahmed Ndoye nag ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee li ni mel dafa sabab ñu daal di koy jébbal akub convocation kookee di Ahmed Ndoye nag ginnaaw ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi lépp lu mu waxoon wëccoon na ko foraat ko daal di koy lekk daal di dellu ginnaaw waaye li ni mel teewul ñu téyewoon ko daal di koy placer en garde à vue si li ni mel kii di Ahmed Ndoye ginnaaw bañ ko xamalee que ne dafa amal akub offense jëmale ko ci à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État te kookee du kenn ku du premier ministre bii di Ousmane Sonko kii di Ahmed Ndoye dafa daal di wax que ne ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu di ko di jiiñ kii di premier ministre bii di Ousmane Sonko que ne kookee mun naa daal di jëfandikoo alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ngir daal di ci oo ay militants kii di Ahmed Ndoye ne ba muy yëkkati kàddu yooyee waxul ak premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye en réalité Ousmane Sonko en tant que chef de parti di njiitalu parti bii di Pastef la doon waxal waaye tamit ne ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee amul woon intention daal di tooñ premier ministre bii di Ousmane Sonko ne da ko bëggoon a bàyyiloo xelam ngir kookee gën a daal di concentré wu ci liggéey bu ñu ko daal di dénk te moom mooy mu jiite gouvernement bi gën cee nekk gën cee concentré wu. waaye tamit kii di Ahmed Ndoye enquêteurs yi xamaloon nañ ko ne dañ koy toppee diffusion de fausses nouvelles. ginnaaw ba mu waxee que ne taxe 1% yi nga xam ne état bi daal dina koy yokk jëmale ko ci taxation yi ci réewu Sénégal xaalis boobee buñ ko dajalee directement primature fu premier ministre bii di Ousmane Sonko nekk lañ koy daal di yóbbu. si li ni mel nag kii di Ahmed Ndoye donte moom moo jibaloon kàddu yooyee waaye nag ba mu jàkkaarloo enquêteurs yi dafa daal di bañ ba tudd si suuf ne kàddu yooyee moom ni mu ko waxee ak nu ko enquêteurs yi déggee. xaajuñ bay nekk benn ne musta wax li ni mel te ne du ko mës a daal di reconnaître Ahmed Ndoye nag ginnaaw ba ko enquêteurs yi auditionné ba noppi mujj woon nañ koo téye daal di koy placer en garde à vue mu daal di tëdd guddeem gu njëkk démb ci biir kaso bi.